الحمد لله كما ينبغي لجلاله والشكر له على ما أولانا من سابق إفضاله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في صفاته ولا في صفاته ولا في أفعاله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه وإرساله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مدى ظهور الدهر وآثاره bokki jullit yi gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen di leen balu àq di leen ndokkeel ci waxtu bii nu toll ak ci weer wi nu nekk ak ci fan yi nga xam ne mooy fukki fan wala juróom-ñeenti fan ci Zulhijja lu aju ci sunna si nga xam ne moo tënk weer wi te mooy sunnatiyatul adha li nga xam ne mooy bisu fukkeel bi te ñu gën koo miin ci bisu Tabaski di sunna soo xam ne sunu borom mi ngi ko jaaree ci sayyiduna Ibrahim alayhi salaam te moom de mooy abul anbiya moom la sunu borom mi digalal alayhi salaatu wa salaam ne ko toppal yoonu sama Ibrahim dana baax lool ci ab jullit nag buy jëfandikoo ndigal mu fexe ba xam yoon ba nga xam ne aji digle ja ci la bëgg mu jaarale ca la mu koy sant ndax dana tax mu am tawfeex yi daje ci am ngërëmam waaye am tawfeex yi def lu ko suñ borom digal lu ko ab boromam digal kon mu mel ne buñ tënkee rek li aju ci bis boobu mooy sunna si cosaan la day ab gàtt wax nañ ne moo ca gën bu dee xar li ko waxtaankat bi doon waxe léegi mu góor mu ñu tëbb moo ca gën ndax dafa mel ne Sayyiduna Ibrahim mi ko jëkk a def ci loolu la ko defee woon boo ko amut mën ngaa jëfandikoo muñ tàpp ma boo ko amul it mën ngaa jëfandikoo mu jigéen ma noonu lañ ko toppee ba ca gëléem mu mel ne kon da ngay ci dégg li muy wax ne lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha ndawal bu bari bi itteelu ko waaye yanaaluhu minkum taqwa yëg di nga yëg ne lii de santaane borom bi la te mi ngi bàyyi koo ci mag moo xam ne sunu borom da ko digaloon mu loj doomam te boobu doom jafe ko lool waaye mu bañ a werante ku ne xam ne ku doon léegee ci gént rek boo ko nettalee dañ naa la loolu seytaane la wala loolu ay caaxaan la waaye moom wérantewut dafa daal di jëfandikoo ndigalul boroomam kon kat su boobu kon moo ciy cosaan bu ko mënee moo gën ñu ne it bu amee at baax na waaye borom xam-xam yi nee nañ bu amee fukki weer mbaa sax juróom-ñetti weer dana ca doy waaye bala nga ko jëfandikoo yëpp nag dañuy bëgg nga bàyyi ba sa ilimaan ji la doon jiite ci julli gi loj am ab gàttam ba noppi foofu it dañ fi wute di wax ne ndax imaam ju mag ji lañ bëgg a wax muy imaam ji nga xam ne moo tiim imaam yëpp wala kay waa koñ bu ne seen imaam jëlan doon jiite rek lañ bëgg wax te loolu moo gën a not kon kenn ku ne ba nga gaawan buy dem sa kër na nga taaxeerlu wóor la ne sa imaam loj na ba noppi nga doog a loj mooy rendi na ba noppi nga doog a rendi ndax wax nañ ne bu jëkk rendi sa ilimaan ndawal nga am waaye amoo gàttu tabaski ñetti fan la salaasatu ayyaam la wax waaye teewul ñoom ñépp nañ daje nañ ci ne bis bu njëkk bi moo ëpp tuyaaba
waaye ki am ngànt sañ naa bàyyi ba ca bisu ñaareel ba wala bisu ñetteel ba waaye du ko tee am Tabaski waaye bis bu njëkk bi nag lépp ci bis bu njëkk bi moom moo ëpp tuyaaba ñaari bis yi ci topp waaye it nag nga xam ne ci waxtu yooyu ci lañ ko taam mooy gannaaw bu jant fenkee ba xam ne ma des naa julli ñaar rakkaa ba keroog tisbaar bi jot Tabaski dee su ko société joxe nangam ma joxe nangam ñu jënd am xar loolu kenn du ko def waaye man ngaa jënd yow ci sa kattan yéene waale ci ku la soob loolu ba day mën naa nekk waaye nag liñ dul nangu mooy société njëg bi waaye bokkaale ci tuyaaba ji mu mën naa nekk li ñu notal ci réew bi lool it mooy sama diw laay Tabaskil te sa diw moom nekkatul ci kaw suuf loolu lu nit di coobarewu la waaye doonul lu war ndax ci dundatul kooku nekkul ku ñuy sàkku ci moom ay jëf kon da koy def ci coobareem waaye sama baay sama maam lay Tabaskil loolu aada rekk la Tabaski nag la nga ca sañ boo ko defee ba noppi sañ nga jaay jëfandiku sañ nga jaay sàkk sarax li ñu ko doon waxe léegi waaye kenn du ko jaay kenn du ca jaay dara doonte sax ki koy liggéey la nga ne ko feesal ma ko boo noppee jël der bi loolu sax dëggal kay feesal ma ko ma fay la ñaar téeméer bu noppee nga sarax ko ci wala nga ko jëlal der bi yóbbu loolu terewuñ ko waaye li ñuy tere mooy nga bëgg jël njëg ak ko ci loolu la ñuy tere li gën it mooy nit ki bu amul ngànt na ko lojal boppam mooy na ko rendil boppam bu amee ngànt nag sañ naa jël keneen koo wutal gis naa ci mag ñi it ñuy jël loxoom di ko ca teg waaye loolu moom gisuma ci téere waaye gis naa mag ñi di ko def ren ni ci boppam am nay teggin bëgg nañ boo koy def jumtukaay bi ñu koy defee na nga ko ñawal lool na nga ko daas ba mu ñëw ndax ku ne xam ne lu metti la war dañoo bu mu gaaw fi ngay teg paaka bi dañuy bëgg bu amee kawar nga toppale ko ba jot der bi nga xam ne dana tax pare mu gaaw nga wax bismillahi wallahu akbar bu dee Tabaski nga dolli ci ne rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim li ngay rendi nga tëral ko ci wetu càmmoñam nga xam ne moom ci boppam ci sa loxo ci wetu càmmoñam lay tëdde fii bopp bi féetale yow ci sa loxo càmmoñ ndax nga mën koo gën a jubu waaye dañuy tere it bu fekkee da ngay loj leneen am lu taxaw liñ lojogu liñ rendeeku di jàkkaarloog li ñuy rendi loolu ñu tere nañ ko ku ne xam ne ne loolu jëru kon boo dee rey ñaari xar masalan mel ni mi mën nga ko bàyyi fam doon yeewee bu ko defee boo lojee mel ni bi boo ragee mel ni ba jët ba noppi doo ko indi li ci des loolu lépp ay teggi la yoo xam ne jeeso sàmmoon bi ci bis bi bu dee laaju ci li ñuy wax yawmu Arafa loolu ñu bari dañ ciy laajte di wax ne ndax tey mooy yawmu Arafa wala suba mooy yawmu Arafa li ciy jumla nit ñi lu gën a bari mooy dañuy dégg ne Makka tey la seen Arafa waaye loolu liñ ciy firi mooy bu yàlla dogalee ñu bokk benn bis boo xam ne ñoo ko tàmbalee la weeru si Hijja kon ñooy bokk Arafa waaye bu yàlla dogalee bokkuñu bis ni ki leen ji nga xam ne ñoom seen bisu Hijja bis bi jëkk yi seen Hijja mooy alxamis ñoom tey jii di ajju mooy seen yawmu Arafa waaye nun ajjuma moo doonoon suñ benn fan kon suubu mooy suñu yawmu Arafa bu dee loo gi ci koor gi nag dañoo digle moom ku mën a woor ñaari fan yëpp mooy yawma tarwiya bi dama bisu juróom-ñetteelu fan bi ak yawma Arafa dama bisu juróom-ñetteelu bi nga woor ko amma yawma Arafa moom mooy bu ñu nee suba la Tabaski mi ngi aju nag ci bis bi ñu tàmbali weer bi bu fekkee yàlla dogal na ñun ak ñoom ñu bokk benn bis bu ñu tàmbalee weer bi kon mooy bokk Arafa loolu léeg-léeg mu am waaye bu yàlla dogalee nga xam ne bokkuñu bis bu ñu tàmbali kon ñoom seen Arafa tey jii la waaye ñun suñu Arafa suba la nanu bàyyi xel ci yawmu Arafa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan wax ne na ngeen ci bari ñaan lool na ngeen ci bari lu ngeen di tudd yàlla lool na ngeen ci bari lu ngeen di sant yàlla lool waaye loolu du ci yawmu Arafa képp fan yi nga xam ne mooy fani Tabaski yëpp dañ ciy digle kuy bari lu muy tudd yàlla kuy bari lu muy sàbbaal kuy bari lu muy ñaan
di ñaan suñu borom yóbbu nu ci jàmm te daw feexal nu ba lim nu ci digal ñu def ko nam nu ko digalee tam nangul nu ko yaxfirullahi li wa lakum wa li saa'iril muslimin